Mass Agri mi jaay yéen baykat yi li ngeen di jëfandikoo yi tool yi moo ànd ak Astol mi nga xam ne mooy indi engrais araw yi ak engrais foliaire yi ni pompe ci xob yi te nga xam ne ñoo gën ci réew mi di leen may nag seen émission waar wi nag mooy émission bi topp jàmbaar yu jigéen yi yëngatu ci tool yi bii nag ñu ngi ci ànd ak Maimouna Sow mi ñuy ànd pour mu jàngal ñu ci campagne sobleem. Maimouna na nga def. maa ngi fi Mouhamed. xaw nañ fi gëj tuuti. waaw c'est vrai. mais jotoon nañ fi ñëw filmé wuñu woon. parce que fi mu nekkoon en déplacement am na loolu doon woon ci tool bi lanati la woon. waa mooy partie yi nga xamante ne dañ doon jaunir. di lemu noonu. d'accord lan moo doon cause bi selon yow. waa nématode yi laa ko foogoon. mais on s'est rendu compte après engrais yi ngeen ñu mujjee jox. que lii la problème de calcium la woon. calcium bi moo newoon problème bi. waaw ndax lan xorom bi moo ko c'était lié ci xorom bi wala lan la. waaw parce que fii moom zone bi moom dafa xaw a kii am xorom. dafa am xorom. d'accord mais bon gis nañ ni tool bi développement bi xaw na timpi tàmpa. am na partie yoo xam ne moom le développement rafet na lool verdure bi ñëw na. ak yeneen partie yoo xam ni xob bi dafa mel ne lu lakk. lan nga yaakaar ni moom moo ko indi. waaw d'une manière générale tool bi dafa am problème de fertilité déjà. moo taxoon ñu waroon ko amender ak fumier bu bëri. mais fumier bi dafa yéexoon ñëw. léegi côté yi lakk yi nag dañu arrêté woon ndox mi ñetti fan yi ñu génn. lu waral loolu. waaw parce que. waxal rek ñu xam. parce que dama bëggoon récolter. ba pare amoon ay information que ne soo arrêté ndox mi bulbe yi day gën a ngande soo ko recommencé boo mettre soble bi en stress. mais est-ce que loolu gis nga mu fonctionner réellement ci sa tool bi. bon démb laa reprendre arrosage bi ak tey. bu ko waral. parce que dama ñëw fekk tool bi yëpp tool bi di végétation bi di changer xob yi di furi. te loolu moom rafetul moo tax ñu def kiiwaat ndox bi pour yeggale soble bi ba mu ñor. côté fertilité bi tamit nan nga mujjoon nga nan est-ce que amoon nga solution pour partie yi nga xam dafa amoon pax ak yooyu. waa amoon màgg bi desoon nan nga ko corriger. waa amoon nañ solution bi defaatoon nañ si engrais ak engrais foliaire yi également. ban engrais foliaire kii di woon. Maxifree bi dugg na si. Aminolif 710 bi également léegi Cooplus basique bi la ñuy waaj a ñëw dugal nii. mais Cooplus basique bi est-ce que yéexul. non yéexul. parce que Maxifree bi lañ bëggoon njëkkee après ñu teg si boobu noonu. kon looloo expliquer un peu tool bi ni mu demee jamono yi. waaw waaw. mais am nga yaakaar ni affaire bi mën ko rattraper. si dans une semaine incha allah buñ ci defee yiñ ci war a def yëpp après. dina baax. bon gis nañ ni tamit sa tool bi am na vraiment partie yoo xam ne rafet na lool ak doomu soble yu rëy. lan nga yaakaar ni tamit mën na ko influencer. ñoo tool bi da nga boole ndoo yëpp repiquer au même moment wala dafa amoon décalage. waaw dafa amoon décalage nag décalage bu bari sax. waaw lan moo waraloon problème mu décalage boobu. waaw début bi problème main d'œuvre lañ amoon. par la suite après lañu am ay xale yu ñuy repiquer. voilà. te repiquage bi dafa xawoon yéex tamit. d'accord léegi produit mel ni Maxifree bi. loo ci gis en termes de résultat est-ce que amélioré na développement yi bi nga doon wax wala. waa si amélioré na ko parce que si deux parties yi ma ko def gis naa ne foofu soble yi ñu ngi ngante trop. ban côté nga ko defoon. première partie bi ñu repiqué mooy fi amoon xeer yi amoon un peu de retard. waaw foofu lañ ko defoon ak côté bii nii. d'accord ak côté bii nii. waaw moom mooy fi nu fekk doomu soble yu rëy yi. waaw ak digg bi. léegi nag yow ban stratégie nga bëgg développer da nga bëgg commencer récolter pièces yi wala da nga bëgg bàyyi ko mu màggat tuuti balaa ngay dugg ci période de récolte. waa actuellement ne bëggoon naa récolter mais damay annuler loolu noonu bàyyi affaire yi màgg ba commencer daaneel seen bopp. parce que gis nañ partie yoo xam ne moom soble mi ngi développer mais des na. donc dafa mel ni maasee wuñ trop. waa maasewul parce que par exemple côté bii ñu nekk 2 mois à peine lay def. motagul. ok beneen partie bële mi ngi ci ñaata. waaw bii mu ngi ci 3 mois moom. ok donc li ñu rawantee moom ëpp na 2 semaines 3 semaines yooyu. waaw. ok kon jërëjëf. merci jërëjëf. à bientôt pour ñu mën a xoolaat suite bi. waaw incha allah waaw.